سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. barkeeloo ko mu doon seen yéene ci tabaski bi ndax yéene ji am nañ yéene ju ko ëpp waaye dañoo bëgg di ñaan nga ñaanal leen ak ñaanal njaboot gi am yéene te yegg si wut yàlla bàyyi la fi ba na ay mbokk yoo xam ni ay wëllëre lañ ay soppe lañ ñu la bëgg lañ ñoom tam yónnee nañ fi ay teraanga sa sët laay mbaay ni nga koy waxee am na wëllëreem yu fi yónnee ay teraanga yi sa njabootu bopp ñoom itam indil nañ la ay addiya te muy waa kër Cheikh Sidil Mokhtar yi nga xamante si ni tey jii ñoom ñoo la bokk ak dëkk bi yëpp nga doon tey yaakaaru dëkk bi yëpp ñoom itam wasal nañ seen yéene ci teraanga ji nga xamante si ni mooy addiya te addiya nag ngir yokku rek a tax ñu di ko def ñu di la ñaan kunta nga ñaanal réew mi sa ñaan soxla nañ ko réew mi jàmm wàcc fi ñaanal kilifa diine yëpp yàlla yàggal leen fi ndax ñoom ñoo téye lislaam bi ñaanal say njabootu bopp muy taalibe yi nga xamante si nii ñun taalibe yi nga xamante si nii ñun ñoo topp sa ginnaaw ñi sant kunta ak ñi santul kunta ñëpp bokk ak yow pas-pas yàlla dimbali leen defal leen tawféex ba ñu yeggali seen yéene ci sa toogaay bi nga ñaanal askanu kunta yëpp nag ndànk ndeer sanc njaasaan ñëpp am nañ ci yow yéene yàlla moo gu yat yàlla mottali yéene jooju ci sa barke ak ci sa teewaay ngir islaam la ndax yéene bi yëpp sa maam ju tedd ji nga fi toogal muy Cheikh bu Mouhamed Kunta du dara lu dul siggil maamam sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon a sonn taxaw mission maamam bi sallallahu alayhi wa sallam donn maamam sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la xëy ci la gont ba sunu borom bi def mu ñibbi alaxira tey jii ay doomam donn ko tey jii doomam yaag sëtam ya ko donn yëpp lépp a ngi sa loxo Kunta kon nga ñaanal ñu yàlla defal ñu tawfiix monsieur le maire mi nga xam ne mooy maireu dëkk bi moom itam yónnee na fi tëbaskeem di ñaan itam di nangu ni itam moom doom la njaboot la taalibe la comme ni ko taalibe yi defee moom itam defee na ko ñu di wax ji daal duñ la téye waaye ñu ngi lay ñaan daal nga ñaanal réew mi ñaanal njaboot gi ñaanal xeetu kunta yëpp nag ñaanal taalibe yëpp itam ñaanal mboolem jullit yàlla wàcce ci ñoom jàmm yàlla wàcce ci ñoom xéewal ba kenn ku nekk la nga bëgg muy sa mébét di sa càkkutéef yàlla yombal ko wa ma zalika ala allahi bi aziz te loolu yaakaar nañ ko ci yow kunta yal na yàlla mottali nee na yàlla mii sunu borom bi yàlla subhaanahu wa taala yéene na jaamam yi lu ne te ñaan bi nga xamante si ni moom la ñuy def te fas yéene koo def nee na ñaan yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko santaane nee na saa su nekk wax yàlla rek la ñuy topp nee na topp ñu dara xencuwuñu dara gëstuwuñu dara lu dul li yàlla bëgg ak li yàlla santaane nee na lii lépp nag nee na lépp nañ ko delloo suñu borom bi subhaanahu wa taala jërëjëf nee na lépp nañ ko delloo suñu borom bi subhaanahu wa taala kenn ku nekk sa yéene yàlla xam na ko sa jëf yàlla gis na ko yàlla na yàlla fay ñëpp bi jaahi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi barakati Cheikh na Cheikh bu Mouhamed Kunta jërë ngeen jëf subhaanallahi walhamdulillahi la ilaha illa Allah